moom dama ne la fii lay waxee jox ko mu wax ba doyal. li mu bëgg a wax yëpp na ko wax. waaw. damay wax fële. billahi damay wax fii damay wax fële. yow sax ma laa dégguloo ma de yow maanaam fi mu toll nii damay yàqam ci le premier jot ba fi mu toll nii yow yaa ngi taxaw di def anti stress di lëfër gauche lëfër droite. ban anti stress yow dama lay dóor nga dee yow dama lay dóor. li mu wax yëpp dégg nañ ko nee na man jaral ma ko daj yenn coono yi comprendre nga nee na jaral ma ko daj yenn coono yi nee na may ñëw néew laay doon amul benn problème. néew sax santal néew. Modou Mbaye man borom yu mbokk la di profité si loolu di si woo waa Mbaaw gépp xam nga di woo waa Daaru Salaam yëpp xam nga di woo maam Cheikh Anta borom ginnaaw raay ak waa Daaru Salaam yëpp di leen woo di woo waa Sugeer bu baax a baax a baax a baax a baax. adversaire la bu sérieux de Ndiaye. Modou Mbaye Zambala. ak loolu lamb ak ñi nekk si salle bi nii ñëpp waxal ak kii waay bàyyi nii. ak loolu lamb ak ñi nekk si salle bi nii ñëpp xam nañ ne kii man ak moom waaw arbitre bee ko fi bàyyi bu arbitre bi sifflé génn suñu diggante moo xam ne ba si góor a koy bàyyi. arbitre bi sifflé doo wax barki leer Alxuraan sama diggante ak yow amul wax ju bari yow boobu ba tey yaa fi nekk di wax man amuma sax jotu wax yow li may wax mooy arbitre génn sama diggante ak yow balaa ngaa xalaat ma lekk la dem ñibbi. yonent bi si côté boo yaakaar. Modou Mbaye kii bu ne bëreet lamb ji gën a gaaw saison bi ñoo koy bëre maag moom. bu ne bëreet lamb ji gën a gaaw saison bi maag moo koy bëre. mooy dóor nga dee rek nga dugg en coma barki yonent bi li ma la wax rek caaxaan. bu gaawee maa man bu yéexee maa man bu amee xeex maa man bu amee bëre maa man yaa mën lépp lu leer laa la wax. arbitre tey moo suul la léegi. Modou Mbaye li may wax lébu yi xam nañ ko naax bi talul. kii xaj na si benn poos. bàyyi lébu yéen ay xelu dof ngeen lébu la. ay waxu nit nga ne ay lébu yu nii. du ma ko tagg ñaari poos kii du ma ko tagg ñaari poos xaj na si benn poos bi. poos ak 10 poos si yem 80 poos si yem. benn poos bi ngay waxal de. talul da doon yooru waay léegi nii rek. bu gaawee maa man bu yéexee maa man maa ëpp doole. daanu déggoo li ma la. bu xeexee daanu bu yéexee da ngay daanu. kii daa sañ xeex ak man. jaga doole sañoo xeex ak kii. ay waxi dof lay wax. kii sañul xeex ak man Modou Mbaye. boo taxawee naan sañu ma xeexee yow mooy waxi dof. kii du benn. bu la rombee sax nga am problème. man kay waxal. mënoo maa dóor. mënuma laa dóor. du ma la dóor de. dama lay duma daan xeex ay ree la ma def. li may xeeñ comme lan. li ngay xeex man bii bëre jotee damaa jàngi bëre. bii xeex jotee damaa jàngi xeex. jànguma dara daan laa daan. kii wàccee fi nekk muy wax nii rek. kii bi ma koy daan boppam 30 secondes laa ko daan. waaw léegi loolu am problème daan nga am boppam garaawul. 30 secondes laa ko daan kii. doo ma déglu ma la. laa ma ji benn jàpp la kii dama koy jàpp daan nga mujjee. jànguma bëre jànguma xeex mais daan rek daan. yabuma waa Mbaaw ba leen di tardel di xalaat njaga doole. leer alxuraan waa Mbaaw bu dee si combat bi la nga yaakaar bi yeboon nañ uri beneen mbër nga xam ne suuf nga jëm. Adja mbokk yi combat bi bokk na ci combat yi gën a am solo ci journée bi dañ leen di bàyyi ngeen woote. ay waxi dof mooy du samay kër. ay waxi dof seen kër da nga ay kër man Mbaaw laa dëkk man Mbaaw laa faral. Aja woote kaay taxawal masa Modou Mbaye kii bu ko neexee dama koy may li anti stress la. wooteel yaa ma gën a xam xam nga njaga moom wool ñu lay jàpp njaga li daw yaramam bariwul. waaw di woo ku mel ni Xaadim Jaañ mu Yaasin Dugure. waaw sama xarit sama lépp. waaw Xaadim Jaañ combat bi ñu ngi la siy woo. bëgg naa nag nga woo Baye Jaay nga jàpp si biir bu baax a baax ndax booy damaa bëgg booy def stade booy yëpp def stade Xaadim Jaañ mu Yaasin Dugure suñu xarit la suñu lépp la may sant yàlla boutique suñu lépp la amuñ fayam dañuy jàppale ci côté bu ne yaa may dégg ku si mel ni Ousmane Ñeex borom marché Dior Ndoy borom Touba amuñ fayam dañ koy woowaat bu baax a baax gis na di muy taxawoo di ñu jàppale di woo nag waa marché ci leen yaakaar urus yi nga xamante ne foofu waa loolu urus bàyyuma kenn commerçant yi ne foofu maa ngi leen di woo bu baax a baax di woo Babacar Diassé ak magam Khady Diassé doomu nday Pa Aziz maa ngi leen di woo ci combat bi ñëw jàpp si di woo Mario Mbaye na ñëw jàpp ci combat bi suñu frère la suñu lépp gis nañ ni mu ñuy jàppalee gis nañ ni mu ñuy taxawoo di woo Alaaji Moutala Seck sama xarit sama lépp gis naa combat yi may taxaw may jàppale si côté bu ne di woo nag suñu xarit suñu papa Abdou Aziz Ala Diaye di suñu lépp yàgg ñoo taxaw gauche di ñu taxaw droite combat bi ñu la siy woo bu baax a baax ku si mel ni suñu grand Pa Mama Fall suñu lépp borom géejewaay dañ koy woowaat ci combat bi bu baax a baax a baax a baax géejewaay bàyyi ma kenn
soo limee da ngay jubal doo matal mais képp koo xamante ne yaa ngi taxaw di jàppale Ndiaga Dollé mu ngi lay woo si combat bii soxla ma si xaalis soxla ma si dara gars yi nañ ñëw jënd billet yi may booy dem stade yëngal ci kaw ma gérer suuf gi affaire yi jeex. aja kaay woote. bon di santaat yàlla bu baax rek di woo waa Mbao gépp xam nga di nuyu sama avocat Bamba xam nga di woo copain kii Ousmane si Jesner di ko woo si làmb ji bu baax a baax di profité di nuyu Abdou Karim Sall di ko sant bu baax a baax di ko woowaat si liggéey bu baax Dayru Thiam xam nga gis nañ geste bi di ko sant bu baax di ko woowaat si liggéey bu baax a baax di nuyu waa diaspora bi yëpp. génne liste bi waaw génne liste bi rek ci temps la ni génne liste bi waaw dinañ ko wax waaw di nuyu waa diaspora bi yëpp di nuyu xam nga di jël nuyoo bi di ko teg sama loxo papa xam nga mu jàllale ko si famille bi yëpp famille Diadja Kanji bi ñëpp national international yëpp sama mafia Espagne maa leen di nuyu bu baax a baax di leen gën a waar si làmb ji sama ñaari ayta laa léewoon ndax ayta borom Espagne ñoo ñëpp maa leen di woo si làmb ji bu baax a baax di woo Jaraaf bi si ndooy bu baax sama maam Jaraaf bi si ndooy ñu koy woo si làmb ji bu baax sa open press kañ la kañ ngay def open press kañ ngay open press may woo génne liste bi teew waa génne liste bi Modou maa ngi woo suñu grand kañ ngay open press Mamadou Faye waaw Mamadou Faye gis nañ ni muy jàppale open press duñu taxawoo yaa may dégg Mamadou Faye dañ koy woo baax a si combat bi ok ñi woo moom mbay bu baax a baax si làmb ji am ma yoxal liste bi nga liiral ma ko Zapala nee na mi ngi woo monsieur le maire Abdou Karim Sall bàyyi ma dem ba pare waa xaara nee na mi ngi woo Pape Ousseynou Pouy Demba Anta Dia Moustapha Sarr Moustapha Sare Diop pharmacie Mbaye Diop Saliou Pouy waa diaspora bi Jëlaani Bos et cetera Pape Sarr bu Pikine nee na mi ngi woo Baye Gora Tol Diaz Amady Seck secrétaire municipal mi ngi woo Abdou Karim Sissoko mi ngi woo Alsane Diop Barham Sall Tahirou Thiam Moustapha Ndiaye Malick Sarr Abdourahmane Traoré Mbaye Pouy diaspora production Abdou Khadir nee na mi ngi woo tous les présidents d'ASC mi ngi woo Pape Wév Ndiawar Alpha Sport docteur Ndiaye nee na mi ngi woo Codé Fall Baye Dam Jaraaf Youssou Ndoye Abdoulaye Matar Diop Asma Via Espagne bi nee na mi ngi woo waa Italie waa famille bi yëpp nee na mi ngi koy teg ci loxo papaam macha allah am na solo ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax mbokk yi kontaan nañu bu baax a baax Momo Ngom sa open press kañ la. sama open press suba la. suba fan. waaw suba stade Mbao. waaw waxal suba. waaw bàyyi ma stade Mbao sama open press suba stade Mbao ñu ngi woo adduna bi yëpp invité nañ ñëpp di woo ñëpp Modou Mbaye stade Mbao suba dama ko bëgg a def noo xamante ni. incha allah. dama koy duy ba mu fees ànd ak gars yi ñëw stade. waa Mbao Baye Ndiaye moo jógee fii moo jógee si combat bi. incha allah bëggatuma bëre ay combat spécial ak yi nii mbaru penc laa damaa war a wane sama bopp. macha allah waaw doy na. El Hadj Sarr maa ngi woo El Hadj Sarr sama xarit chroniqueur merci di ko ziar baax di ko jox waaju waayam kaay dama waaw mën ngaa waaj merci kontaan nañ si moom bu baax a baax mbokk yi dañuy bàyyi Ibro Naajo Jibi Ndiaye ngeen bégalaat nu après ñu ñëwaat mbër yu mag yi soo ko tàggoo dama ko leen des na temps bi jeexagul xaaral ma dimbalee rek def ko benn son bu rek 15 minutes waaw defal yes eh allo yes allo si sokh banna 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 si sokh banna
si sokh banna ane keroog bak ma mere laa xam ni man dama laa dem man bëgg naa la ñëwal nga war ma ne ni nga may xoole xanaa dan ma man man bëgg naa ñëwal nga war ma sàccu ma wax la ko bilaay walaay dama laa dem ki a saaliwo borom yoo fi ngeen ane keroog ba ma mere laa xam ni man dama laa dem man bëgg naa kay nga war ma ko moo tax ma ni li gën a metti mooy di conseiller ku bëgg ba bëri loo ko man ti waxit du ko gis nobel ga lay xool caatu Yoff bëggel la Fatou Diop doo fi ñaaw Diop nga xam ne ñu ne fa ne ñu fecc ci Diop naa la way ma dee Diop sama waa ji yow waa ji dinaa ko way ma dee Diop sama waa ji dinaa la way ma dee Diop yow Diop doo fi ñaaw xale Yoff caatu Yoff xale Rio ama neexoon Cambérène talfa ngi nii xale Santa Bañe waaw xale Cambérène talfa ngi nii xale Yoff fi géej caatu Yoff gi xale Rio ama neex gi Zambala Zambala Baye Ndiaye waxal ma def bu dayul ma dolli waa Baye Ndiaye waxal ma def bu dayul ma dolli waa waxal ma def bu dayul ma dolli waa Baye Ndiaye alburaaxe yaa yo fi géede waaw yow dana ñëw waxoon naa la dana ñëw yow ki yaa dana ñëw waxoon naa la dana ñëw
dana ñëw Cheikh ñaan dana ñëw waxoon naa la dana ñëw loo bëgg a dégg wax ma ko tey may sa géwél ma ne loo bëgg a dégg wax ma ko tey may sa géwél ma ne samp naa te du ma tay foo bëgg ñu dem sama gétt gi bi du kenn ku dul yow mi bébé Baye Njaay dana ñëw waxoon naa la dana ñëw Alburaax dana ñëw waxoon naa la dana ñëw sa jikko daf ma neex moo tax ma bëgg la ma def la ci xol Talfa sa jikko daf ma neex moo tax ma bëgg la ma def la ci xol Talfa sa jikko daf ma neex moo tax ma bëgg la ma def la ci xol sa bëggeel daf ma leer